bismillah kon mbokk yi ñu fàttali na rek ñu ngi dellu siwaat ak yéen ci suñu jotaayu tafsirul quran comme ni ñu ko baaxoo defi jamono bu nekk rek ci waxtu wi insha allahu taala nga xam ne kon ba tey rek ñu ngi ci suratul baqara toll ci suñu aaya 275 muy ñaar téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom sunu boroom subhanahu wa taala di wax ne yaa ayyuha allazina amanu anfiqu min tayyibati ma kazzabtum wa mimma akhrajna lakum min al ardi wala tayammamu alxabisa minhu tunfiquuna wa lastum bi aaxisihi illa an tuxmidu fihi waalamu anna allaha ganiyun xamid wax na dëgg sunu boroom wax ne yaa ayyuha allazina amanu yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen anfiqoo na ngeen dundale min tayyibaati ma ci way teey li nga xam ne kazabtum fàggu ngeen ko wa mimma ak ci li nga xam ne axrajna génnee nañ ko ñun yàlla lakum ngir yéen minal ardi mu bawoo ci suuf wala tayammamu waaye bu leen jiblu nag alxabisa lu bon la tunfiqoona moom da ngeen dundale minu ci moom walastum te fekk déet yéen bi aaxisihi ngeen koy nangoo jël illa an tuxmidoo lu ne da ngeen a gëmm rek fii ci moom waala moo te ngeen xam ne anna allaha wér na ne yàlla ganiyun ku doylu la te itam xamidun ku sant la maanaam yàlla soxlaalul jaam bi dara maanaam aaya bi nii ci azaka ci la jëm mooy aaya bi nga xam ne ci la ñu génnee li nga xam ne mooy asaka innama sadaqaatu lil fuqaraai wal masakin wal amilina alayha yooyu foofu suñ boroom subhanahu wa taala dafa lim ñi nga xam ne ñoom ñoo war a joxe azaka waaye fii nag dañu fee wax génne giñ ko war a génnee ak itam ci lan lañ koy génnee mu ne yéen ñi nga xam ne wax ngeen ne gëm ngeen anfiqoo na ngeen dundale min tayyibaati ma kazzabtum ci way teey li nga xam ne fàggu ngeen ko wa mimma axrajna ak li nga xam ne ñun yàlla génneel nañu ko lakum ñeel leen minal ardi ci suuf min tayyibaati ma kazzabtum nag mooy lépp loo xam ne doomu aadama mi ngi koy sabablu di ci yëngatu ci kaw suuf di ci am koom xaalis di ko ci ñeel wa mimma axrajna nag lakum min al ardi mooy li nga xam ne dañu koy bay ci suuf waaye xam ngeen ne azaka mazahib yi wuute nañ ci ay gisin ci liñ war a génne asaka lan la mazhab bu mel ni mazhabu Abu Hanifa ñoom aaya bi lañu topp rek settiwuñ ci lenn dañoo jël dégginu aaya bi ci kaw muy min tayyibaati ma kazzabtum lépp lu ñu fàggu rek ci xeetu alal azaka war na ca wa mimma axrajna lakum min al ardi ak lépp lu ñu sun borom génneel ci suuf nga xam ne ñoom lépp rek lu mën a doon rek ci loo xam ne doomu aadama daf koy fàggu ci liggéeyam rek di ca amee dara rek loolu azaka war na ci te boo ñëwee ci mazhabu imaamu Shafii moom génnee na ci am na yum ci génnee ndax moom dafa wax ne maanaam lépp loo xam ne rek doomu aadama mën na koy dunde di wéy di ko dunde ci coobareem nga xam ne daroori yóbbu ko ci loola mooy la nga xam ne ci la ñu war a génne asaka kon mazhabu Shafii daf ciy génne yi nga xam ne nit dana ko lekk sax waaye nag dub dund masalan lu mel ni xeeti fruits yi ay orange ak pomme ak banana ak yooyu noonu xam nga nit dana ko lekk mu dox digganteem ak xiif waaye nag
duunu rek lu nit ki dunde rek di way mu doon ab dundam wala su ko nit defi dundam rek daroori la mooy daa dem ba amul leneen mu wéy di ko lekk rek waaye nag su fekkee leneen mën naa am lu muy faral di xéewloo la waaye du loo xam ne da koy def mu doon ab dundam nga xam ne li ñu ëpp baaxu dunde mooy loo xam ne maanaam mënees na ko denc lu yàgg te du yàqu nga xam ne romb na fruit yi mel ne dugub wala ñebbe wala ceeb wala yeneen ak yeneen yu ni mel yoo xam ne ñun duñu ko xam ndax xañ na ñorul ci bii ay yi ñu nekk nii kon moom ëmbul waxinam ëmbul lépp rek bu dikkee ci mazhabu imam Malik bi ñu nekk nag ñun moom booy xool sax ba léegi moom it Shaafi'i moo ko gën a yaatal ndax moom itam da ko wutal rek ab lim moom tënk ko ci booy dem ci téere fiq yi dañ lay wax 20 xeet yoo xam ne dañuy wax ne yii ci la ñuy génnee asaka subaa day mel ne nag lu génn 20 yooyu asaka waru ci kon ñoom ñoo ko gën a xatal daal ñoo ko gën a tënk 20 yooyu ñuy lim sax fi mu ne daal ni ci la asaka war ba nga xam ne day mel ne lu ci bokkul waru ci fi mu ne 20 yooyu boo koy xool doo ci fekk gerte gi ñu xam ñun fii ci Sénégal gerte nekku ci te gerte ñun gis nga fi mu toll ci noonu ak niñ ko fonke ak niñ ciy génne asaka am na sax boroom xam-xam yu nekkoon ci réew mi yoo xam ne daan nañ wax ne gerte duñ ci génne asaka ñooñu it la tax ñu daan ko wax it ci aaye foofu la ñu sukkandiku dañoo sukkandiku rek ci gis ne 20 xeet yooyu ñu wax ne ci lañ war a génne asaka gerte bokku ci te day mel ne kon lépp lu ci bokkul rek waree su caa génne asaka bu ne waree su caa génne asaka mooy du loo xam ne danga koy bay ñii la mat na nisaab génnee ci asaka waaye yooyu ñu wax ne duñ ci génne asaka nag su fekkee da ngay commerce di jaay doon jaaykatub gerte di jënd gerte ko jaay xaalis boobu ngay liggéey da nga ci jox asaka waaye nag buñ ne duñ ci génne asaka mooy boo doon loola da nga koo bay ba mat nisaab itam dañ naan la asaka waru ci li ma bëgg a wax mooy maanaam même 20 xeet yooyu ñu tànn ba wax ne ci li ñuy génne asaka sax fi mu ne xañ na ñoom ña doon def téere yooyu ak seen tolluwaayu jamono xëy na yooya booba loolu la ñu xamoon ci ay meññeent ñoom yu ñu xam waaye dafa am loo xam ne dafa mat di bàyyi xel mooy àdduna dafa yaatu te lépp ñurut fépp àdduna dafa yaatu te lépp ñurut fépp am na meññeent yoo xam ne daanaka sax buutul mësoo leen a teg bët te ñu ngi sax ci ay béréb ay nit di ko jëfandikoo mën caa dund téeméeraat àdduna dafa yaatu wax dëgg suñ Sénégal gi ñu nekk rek am na réew yoo xam ne ñoom xamuñ sax ne Sénégal am na waaw am na ñoo xam ne xamuñ ne sax maanaam réew mu ñuy wax Sénégal am na nii rawatina nag ñuy xam lu fi ñor ak lu fi ñorul waaw maanaam àdduna léegi la gën a ubbiku nii sax ba réew yu bari ñu dégg leen xam leen waaye ci ginnaaw amoon na jamono yooyu bare woon na ay réew yu nekkoon ci kaw suuf ay nit ne fa te ñi ñu umpale leen nga xam ne seenu siiw demeewutoon noonu kon booy xool ci mazhabu imam Malik tënk gi ñu ko tënk ci 20 xeet dong sax soo koy xool day mel ne ci doxinu jamono waroon nañ koo xoolaat ndax àdduna lépp saxut fépp am na ci meññeent yoo xam ne ñu ngi sax ci ay béréb te xañ na ñooñu mën nañ ko def dund ba di ci dund te mën nga ko bañ a fekk xañ na ci la ñu lim ne ci la asaka war a génn waaye nag teewul ci biir mazhab bi am na waxin wu ñuy jël woo xam ne boo ko xoolee day mel ne su boobaa yi ñu xamut tam mën naa tàbbi ci biir ndax dañ naan la rek lépp loo xam ne mënees na koo denc di ko dundee lu yàgg te du yàqu mënees na caa génne asaka te loolu suñ ci eggee xañ na mënees naa fekk gerte ci biir ak doonte gi sax gerte moom it xañ na mel na ne doonul dund boo xam ne nit mën naa wéy rek di ko dunde waaye nag day ànd ak xañ na lu bari ci li muy dunde boo xoolee nag min tayyibaati maa kasabtum moom mooy liggéey yi ngay def di commerce wala ngay def transport wala yeneen ak yeneen xeetu métier moom mën a doon tàng cee am xaalis rek xaalis yooyu yëpp rek min tayyibaati maa kasabtum la bokk waaye nag
min tayyibaati nag lu ci mat a bàyyi xel la way teey la nga xam ne kasabtum fàggu ngeen ko waaye nag lijjanti am sa alal ju araam boo ko amee boo ci génnee asaka it yàlla mën na ko bañ a nangu kon day aajowoo la nga koy defee nga feex ba muy lu teey ndax la teey la wax la nga xam ne lew na te dagan ci li ngeen fàggu kon boo jëlee alal ju araam di ko génne asaka ak di ci def ci yoon yàlla ak yooyu yëpp suñ borom mën na koo bañ a nangu muy sukkandikoo ci xadis bi ñuy nettali ku mel ne Abdullah ibnu Mas'ud jële nañ ci moom mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na inna allaha qasama baynakum axlaaqakum kama qasama baynakum arzaqakum xadis bu xaw a gudd la waaye mënees na ko leeral ci wolof nee na suñu borom subhaanahu wa taala dafa séddale seeni jikko ni nga xam ne ni la séddale seeni wërsëg doomu aadama yi dañoo wuti ci ay jikko am na ñoo xam ne dañuy xaw a naqara deret tuuti mun nga xam ne bind la ci ñoom daanaka ni yaxutu dindi am ñu lewet am ñu mën a mel na neen am ñu mel na neen ci ay jikko yu bari yu wuute suñu borom nee na it noonu it ni la séddale seeni wërsëg teg ci ne yàlla dana jox fii ci àdduna alal yàlla dana ko jox ku mu bëgg ak ku mu bëggul wa inna allaha yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu mooy sun borom fii ci àdduna mën na fee jox àdduna muy alali àdduna koo xam ne bëgg na ko ak ku mu bëggul mooy mën naa fekk am noonam sax mu jox ko alal ju bari kon alal ci loxol jaam bi mëneesu cee xàmme ndax day ku baax wala day ku bon ndax suñu borom nee na alali àdduna mën na koo jox xaritam mën na koo jox tam ab noonam daal ne waaye nag diine moom du ko jox ku dul kum bëgg wala yu'ti diina illa liman ahabba nee na waaye diine moom du ko jox ku dul koo xam ne rek daf koo bëgg kon mel ne natt mbëggeelu yàlla ci yow mooy nga natt sa bopp ci yëg ne gëm nga sa borom te nag nga womatu ci jëfe ay ndigalam ak bàyyi ay tereem loolu su amee rek xamal ne loolu kenn mayulu ko ku dul sa borom te nee na loolu du ko jox koo xam ne maanaam bëgg ko du ko jox am noonam teg na ci képp koo xam ne suñ borom jox na ko diine na xam ne kon bëgg na ko te yent bi ci xadis bi foofu daf caa teg ne maa ngi giñ ci yàlla mi nga xam ne sama bakkan mi ngi ci loxoom amul benn jaam boo xam ne dana mucc lu dul ne xolam ak làmmiñam dafa mucc te mooy nga jéem a fóot sa xol ci lépp lu yàpp safaan jéem a laabal sa làmmiñ ci jépp wax ju ñaaw amul kenn koo xam ne itam ngëmam dana mat lu dul ne nit ñi dañoo wóolu aw ayam dañoo wóoloo mucc ci aw ayam biñ ko laaje mu ne mooy doon ku ab warkat buy war sa moroom jaam wala nga doon koo xam ne da ngay tooñ ñaar yooyu li fi mi ngi ci jaam bi rek ngëmam matut tekki ne ab jaam du sàkku mukk alal ju araam di ci dundale ba noppi yàlla di ko barkeel alal ju araam boo ko fàggoo muy loo xam ne anam nga yàlla gërëm lu ko dafa araam loo ci dépensé ci lislaam it suñ borom du ko xool te du ko barkeel daal ni sarax sax ba ci sarax ki nga xam ne alal ju araam la yor di ci sarax itam ne du ci def benn sarax ba yàlla nangu ko nee na même bu faatu woon ginnaaw bàyyi ko fi sax ab yóbbal bu koy jëme sawara képp la bàyyi ginnaawam waaye du lu koy jariñ daal ni suñ boroom du jël mukk lu bon di ko fompe lu bon maanaam lu bon munta laabal lu bon lu baax ay dikk dindi ko mu ne waaye li muy def kay mooy day fekk lu bon mu fompe ko lu rafet inna allaha la yamhu ash-shay'a bi sayyi walakin yamhu sayyi'a bil hasani ndax nag inna al xabisa la yamhu al xabis masalan ki dem maa ngi koy tuuba ko jéggalu ci dégg gi maanaam ku demoon aajo rek dem ca wana wa am lu mu def waroon a jël satala laablu ci
daal di dem andi potub sawam di ko laabloo bu tànkee potub saw di ko laabloo saw mi mënta laabal sobe sa nekk ca awraam maanaam lu bon mënta dégager lu bon fi mu ne xasanaat yi mooy dégager sayyiaat yi comme ni ko suñu borom waxee ci alquran innal xasanaat yuzhibuna sayyiaat jëf ju ñaaw daf fii ne nga jëf-jëf ju baax mu dikk supprimer jëf ju ñaaw jooju moo tax lu araam munta dindi lu bon jëf ju bon jëf ju baax moo koy dindi kon loolu dañ ciy dégg ne su waxee ne min tayyibaati ma ca la teey ca la nga xam ne kazzabtum fàggu ngeen ko mooy kon la ngay génne azaka boo ci bëggee tiyaabay sunu borom subhanahu wa taala da ngay fexe ba may lu laab waxuma la li ngay génne azaka waaye doomu aadama sax war naa fexe ba li muy dund li nga xam ne moom daf koy dunde di ko lekk di ko naan moom loolu moom muy fexe ba muy lu lew te dagan loolu dana ko yombalal jaamu yàlla waaye su fekkee dafay jël lu araam di ko dunde da koy jëfeel jaamu suñu borom subhanahu wa taala bu ne wa mimma axrajna lakum min al ardi nag loolu ci la ñuy dugal li nga xam ne mooy mbay lii bàyyi ko ci suuf mbay itam boo demee ci mazhab Malik bi ñu nekk am na yuñ ci génnee am na yoo xam ne danañ ca laaj asaka am na yoo xam ne lu ñuy bay la te duñ ca laaj asaka lañ koy laaj mooy dañ ne loo xam ne mënees na ko denc lu yàgg di ko dunde te du yàqu nga xam ne xeeti lujum yi ak fruits yi dañ naan la asaka waru ci teewul nag soo ci dee commerce di ko jënd ka jaay di ci liggéey wala nga yor ay tooli dër di ko bay itam dunne la bu tollee nangam génneel ko asaka waaye nag soo bayee ba jaay ba yor sa xaalis boobu bu nekk ci yow ren ba déwén booy génne asaka suba day bokk ci la ngay wàññi waale ci sa am ngir génne ci asaka waaye ci jëmmi mbay ma nag ci lañ la ko laajul ba tey itam xeeti mbell yi génne ci suuf mel ni or ak jamaak yooyu yëpp dañ koy limaale ci wa mimma axrajna lakum min al ardi ci yi ñuy génne asaka ci la bokk bu fekkee koo xam ne dafa yor oto yoo xam ne day daw di liggéey transport jëmmi oto yi duñu ko génneel asaka ak di xool naan oto bi nangam la jaroon ci xaalis di ko lim waaye la oto yi liggéey ci xaalis rek loola mooy la nga xam ne diis na ko génneel asaka masalan bu nit yoroon ay bitik di def commerce ba noppi yoraale oto yoo xam ne dañuy daw loolu maanaam bu asaka jotee dana xool lam amee ci bitik ba na mu toll waaye dana lim tam otom yooyu di daw lam ci jële ci am nu mu toll xool loolu lépp nu mu toll ci xaalis mu xam la ci war a génn ci asaka na muy toll su fekkoon ne nag yor na yooyu waaye da caa boole yor ak jur nag jur gi moom à part la mbirum boppam la ndax ci jëmmi jur gi ci la ñuy génnee asaka ji te dafa am nu muy toll door caa war te it jur gi itam du mboolem jur yëpp la ñuy génneel asaka ci ñeent yi rek lañ koy génnee muy bëy ak xar ak nag ak gileem waaye fas loo ko barile asaka waru ci ak i mbaam dafa tolloo ne su fekkee da ngaa yore fas ak i mbaam boo leen jaayoon tey xaalis boobee nga yor boo doon génne asaka dañ koy limaale ci sa moomeel mu bokk ci la ngay wàññiwaale ngir mën a génne asaka waaye jëmm ya moom lu mu bari asaka waru ci bu fekkee ne lu mel ne ay ganaar itam ganaar yi ñu yar ay naataki ganaar ak koppi nag yooyu yëpp fi mu ne asaka waru ci boolewuñ ci li ñu war a génne asaka ci mazhab imam Malik waaye nag su fekkee dañ ciy yëngutu nag yor ay poulailler di jënd ko jaay duñ ne la ginaar yi bu tollee nangam asaka war na ci déedéet waaye nag xaalis ba cee bàyyi ko boo jaayee la ngay am ci xaalis ba ba cee bàyyi ko bokk na ci yi nga xam ne bay wàññi asaka dañ ko limaale ci la nga am waaye nag bu dee jëmmi ñeent yi moom mooy nag ak giléem ak xar ak bay moom ci jëmm yi la ñuy génnee asaka xar dañ naan la soo ci amee ñeent fukk asaka war na ci ñeent fukk am nga ko ci ay xar suñu borom door la cee laaj menn xoolal lool rek ñeent fukk ci ay xar ñu door laa laaj menn moo tax asaka moom ku ko lànk joxe rek doon ko soor rek doon koo xam ne day mel ni sax kon rek moom ëpp day mel ne yëllawut liñ ko jox ndax toujours li la suñu borom laaj rek soo ko xoolee lu néew la ci la nga dese
ndax bu doon ci xaalis 1,25 million la ci laaj 25 000 waaw te courtier yi sax dañ lay laaj ëpp na loolu defe na sa borom moom day laaj 25 000 jox la million ne la rek joxel ma ci 25 000 te at ba at la ko ci laaj waaw te ndeysaan bi la ko sa borom laajee soxlawu ko jëriñoowu ko waaye dana la joxal ma ko sa mbokkum jaam moom nga xam ne daa néew doole nga xam ne moom soxlawu ci dara dafa bëgg rek dundu gi yéwén ci kaw suuf tax mu bëgg ñi am di compal ñi amul ngir mbiri tawaasun noonu te fi ne xar bi nga ci amee ñeent fukk mu laaj la benn bala laa laaj ñaar da nga am téeméer ak ñaar fukk téeméeri xar ak ñaar fukk da nga ko am suñ borom door laa wax ne la wax dëgg léegi moom dee ko def ñaar téeméeri xar ak ñaar fukk nag ku la ko jox dina laaj ñaar rek te nanguwoo ko joxe ba tey kon yow xamoo li nga def su ko defee ci lay door a nag tëdd noo xam ne dañ naan la téeméeri xar yu ne joxe ci benn nga xam ne boo bari woon ay xar yor ay juróomi téeméeri xar ak yooyu dañ naan la téeméeri xar yu ne benn nga koy génneel xoolal lii rek téeméer ci ay xar mun na la joxeel benn te at ba at lay doon nga bëgg a bañ fan nga teg loolu te yow yaa ngi koy jox rek sa mbokkum jullit moo xam ne suba boo ñàkkoon moom mu am dañ koy santaat mu jël ko jox la suba boo daanu woon te yoruto dara rek te fekk moom mu am moom la ñuy santaat mu yëkkati asaka di la jox nga ñëw ci ki nga xam ne ay nag la yor nga xam ne fanweer ci ay nag da nga ko am ñu door laa laaj asaka fanweeri nag ñu door laa laaj benn te sax laaju la benn bu mag tabion la laaj boo xam ne ba léegi mi ngi ànd ak yaayam di dox muy womatu ci yaayam nga xam ne tàqale gu ko ak ndeyam te yow boobu am nga fanweer laa wax de ci ay nag mu door laa laaj benn bu ndaw te yow léeg-léeg rek nga dégg wenn nag dong ñaan jaay nañ ko 400 000 wenn rek nga xam ne yow fi ne boo yoroon fanweeri nag boo wutul fi ne ay million la te benn képp la ci laaj te doonul bu mag nga bëgg ne doo ko def bu dee giléema da nga am juróom ci ay giléem mu door laa laaj te xar lay laaj am gàtt waaw da nga am juróomi giléem mu door la jox ma te lim la laaj sax su boobaa ab gàtt rek lay doon am xar ngay joxe te at ba at lay doon nga xam ne juróomi giléem yu ne ab gàtt nga koy génneel moo tax asaka du dara lu war a yomb la ci ki nga xam ne moom lañ ko sant saa boo génnee asaka mu bari rek xam ne la nga yor kenn xamul lu mu toll saa boo génnee asaka mu bari ci bëti nit ñaan ay million la kon yow li nga yor lu baree bari la waaw excellent fi ma war a yëkkatee jataay bi xam naa aaya bi sax daanawul waaye dañ ci dellusiwaat insha allahu taala ok jërë ngeen jëf